Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV ñi ngi am kontante ak mbégte di ànd ak yéen ci seen émission yi nga xamante ne moom la ñu ànd ak yéen fii ci Rafah TV mu di émission yi nga xamante ne moo jëm ci wàllum lasraar wala jëm ci wàllum ñaankat yi nga xamante ne yàlla dogal na ñu ngi yëngu ci wàllum ñaan te nekk ci biir réew mi waaye rawatina biir dëkk bi ak fu mën a nekk rek ñu jéem leen a xam lente ak ñoom ngir ngeen mën a xam fan lañ dëkkee wala fan lañ nekkee ngir bu ngeen amee lenn ci soxla yu ngeen bëgg ñu ligganti leen ko ngeen mën a jokkoo ak ñoom tey nag dañu am koo xamante ne invité spécial la ndax dëkkul biir Touba waaye ku miin Touba la waaye mi ngi dëkk ci dëkk bi ñuy wax Diamniadio xam naa ne foofu moom incha allah rabbi danañu tegtal fan la fa dëkkee exact diw yooyu ci turu Serigne Gueye Alxuraan moom lañ dalal tey ngir fas yéene waxtaan ak moom ci lenn ci jafe-jafe yi nga xamante ne jaam yàlla yi ñu ngi koy dund ñu xam naa dañ koy jox rek Serigne Gueye borom Alxuraan mu nuyoo bu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi. wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ya imati cheikh al-ahduri fi hada al-mahzar wa tahatufi bi nasri tahti lana bi shafar mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi am contentement bu baax a baax nag ci scène bi di Rafah TV ci tànn bi ñu tànn dalal ma aussi maa ngi koy rafetlu bu baax a baax wax dëgg yàlla di leen ndokkeel di nuyu àddina yëpp di nuyu Afrique di nuyu Sénégal maa ngi nuyu monde entier sax laa mën a wax di nuyu képp ku may seetaan te xàmmee ma te mosoo jëflante ak man wala mosoo jëflante ak man di nuyu Amérique Atlantique di fa nuyu ñi nga xam ne nii peut-être xëj na dinañ ma seetaan maa ngi leen di nuyu waa Italie Espagne waa Belgique ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu xam naa nag dafa jaadu jaar si tur rek waaye maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp ku ci nekk maa ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah nuyoo bi matale na ñu ngi lay delloowaat nuyoo bi bu baax a baax te di la ziyaare laaj bu njëkk bi nga xamante ne moom laay dugg rek moom mooy bu ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Gueye Alxuraan lan nga ñu wax. waaw xam nga ci kii bu gàtt rek. ci régime bu gàtt rek. Serigne Gueye Alxuraan ab saalum la. saalum. ci ni ñu koy waxee jàngi maam ya. doon ca xam-xamu maam ya it aussi. am lu ñu ci yàlla baaxee ñu jugee fa nag nekk fii di Diamniadio fi nga xam ne nii mooy Kër Moussa wax dëgg yàlla ni ma koy faral di ko waxee rek awma kersa ci toog ci plateau ñii di ma laaj may tontu ndax képp ku ñu mës a jëflante rek yàlla faj na ci xaajo macha allah Serigne Gueye nag ci ni ma ko mën a waxee rek jàng na alquran jàng na lenn ci ay téeréem ci ni ko maam yi daan defee jàng it ci xam-xamu maam ya aussi doon na ko ci it ci maamam xam naa ne ku xam Saalum di nga xam la fa yàlla wàccee ci xeetu xam-xam. ci xeetu xam fan la dëkk moom Serigne Gueye. mu ngi dëkk ci benn village bi ñuy wax Jagle Ngayeen. foofu la dëkk jógee fa nag ñëw Ndakaaru pour jëflante ak jaam yàlla yi nga xam ne ni yàlla. def na seen wërsëg nekk ci lii mu yor muy xam-xam. ci lu wér laaj bu njëkk bi ba tey boo dañ ci daal di dugg rek jëm ci bu ñaareel bi ba tey moom mooy dañu gis ne seet am na ay pàcc lan mooy seet ci boppam waaye tamit xaaj yi nga xamante ne am na ko. xam nga seet ci jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag àddina moom loo yëkkati rek am na ñu koy critiquer am na ñu ko weddi waaye ci jàngaleem yonent bi wax na ne nit sax bu bëggee ñett yii nii balaa nga ciy dugg na nga ko seet. muy waruwaay wala dëkkuwaay wala soxna. seet nag bu ñu koy wax ci ma résumé ko rek bi ci njëkk seet ñetti façon la bi ci njëkk su fekkee ne am nga soxla mën nañ koo taxaw ci jooni nu ma koy faral di ko waxee rek. soxlaab jooni mën nañ ko seet wax la sa soxla bu laajee saraxin ñu ne la lii la li koy indi nag mooy gàllankoor ndax oto bii nga yore sax. di nga dem ba ci kanam nga di si am sentiment yoo xam ne nii dina laaj nga dem mécanicien ñu xoolal la ko doomu aadama it noonu rek la ko yàlla bindee seetum ñaareel bi nag ni ma koy tuddee mooy li ñu tuddee xalwa ci ça départ ci nit ki la
su fekkee turam dafa méngoowul ak turu rawxaan ba dafay laaj xalwa kooku duñ ko mën a seetal direct loolu mooy tax ma ne seet ñetti façon la ma indi si ñetteel bi nag xalwa lañ koy tuddee moom it xeetu seet la rek yàlla am na ñu si baaxee wax dëgg yàlla ñu si yëngu xalwa nag seet la gu ànd ak ñaan yàlla li ci ëpp nag moom sarax la rek la lay digal wan la sa yoon xalwa nag dafa am ñu ko war a defal par exemple ki nga xam ne nii dafa bëgg a dëkk ci ab suuf wala daf ko bëgg a jënd pour dëkkee ko xamut la ko cay fekk wala la ko ca jiitu kooku dina laaj xalwa ki nga xam ne nii dafa am relation bitim réew pour yenn ci ay business am pour mu lijjanti ko dina laaj xalwa ki nga xam ne nii dafay ubbi lu mel ni société wala usine ak yu demee noonu balaa am cay dugg lu ci ëpp kooku duñ ko defal seet wala duñ ko defal listixaar mais kooku xalwa lay laaj. maanaam ça départ ci yittee nit ki rek. léegi lan mooy différence loolu ak listixaar ndax jàpp naa ne ay mbokk lañ ñoom ñaar. waaw ay mbokk lañ waaye mais ci li ma la ko waxee sànq ci ginnaaw. ça départ ci si yittee nit ki ca lam jëm lan la. maanaam di nga bëgg a jënd xar sax xar mi bi ñu ko xoolee dëgg-dëgg ñu ne léegi lan mooy gaafam. lan mooy gaafam. kooku des fois wala dama ko misaal xar rek mën na doon waruwaay mën na doon kër. mën na doon société boo bëgg a taxawal ak yu mel noonu. léegi nag ça départ ci nit ki ak raw xaanam. ni ñu koy liggéey. léegi nag loolu mooy doon différence ndax yaakaar dafa fort lool. ci la ne dama am soxla ci yow dagg yitteem yëpp. na la dama bëgg listixaar wala seetal ma. wala listixaar nga dem ba bëgg yaakaaram taxaw. su laajee xalwa sax dinañ ci taxaw. mu mel ne kon ba tey dañu laa duggaat ci beneen rek ndax xëy na ku wax dara seetlu ko. listixaar ko xalwawu ci ba am ca ay lam la wan. dana soxla ay ñaan. léegi nag ñaan yooyu naka lay demee. ñaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëkk jàngale. ñu ngi koy jàngale sax daf ne du'a silaahul mu'min nee na ñaan daal mooy gàllaaj jullit. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla bind. moom la njëkk a bind waaye ci ñaan ak yonent yàlla Ibrahima gus sax ci boromam. moo tax yàlla wàcce ko ci deretu yonent yàlla Ibrahima. kon jullit yàlla moo ko dénk mu ñaanlu. gannaaw bi mu amee ay soxla ndax nit ku nekk rek am na ku la gën a jege sa borom. loolu moo indi ñaan la. ñun nag wax dëgg yàlla am na lu ñu si yàlla baaxee. macha allah xam naa kon ku wax ñaan da nga wax soxla yi nga xamante ne nit ñi danañ ko am léeg-léeg nga gis ku am ay jafe-jafe ci wàllum këyit. donte biir réew mi la léeg-léeg mu am. da ngay dem ci établissement yëpp dana fa dem pour lijjanti këyit waaye daal fu mu dem day mel ne këyit day jafe wala boog ki nekk bitim réew sax te bëgg këyit. li ma ciy wax. mooy képp ku koy lijjanti mu të dama jàpp ne dañoo xamanteegul. waaw dama jàpp ne sa wërsëg moo nekkagul ci ñu xamante. waaye lijjanti kayit du aajoo sax yenn ñaan yi. sarax la rek. kayit sarax rek. moo ko mën a génne moo ci gën a gaaw. waaw moo ci gën a gaaw. ba tey am na loo xamante ne moom day dal ñaane jaam ji. lu mel ne koo xamante ne kàttanam dafa néew. parce que waa nga gis koo xamante ne daal dina takk soxna sax waaye ñaare. sëy ba dina bang bangi ndax la muy tax muy bang bangi mooy la fa war a nekk dafa nekk ci wàllu kattan. ndax xam di nga mën di xeet li jaam yooyu. macha allah xam nga ñaar moo koy waral. mooy nit ki nga xam ne ni dafa am àndandoor li ñu koy tuddee mooy koo xam ne nii dafay bi muy commencé nekk xale bu góor. dafay bëri lu muy fooye boppam. léegi nag loolu li koy indi ñaareel ba mooy wàllu rab. nit ku am rab. loolu toujours muy fooye boppam balaa ay atama toll ci takk soxna. kàttanam lu ci bëri dafay deltu ginnaaw. waaye nag alhamdulilah man sax toujours damay wax sax ni ma koy fajee. ginaar laa koy fajee. ginaar lekk ba suur. am sa wér-gu-yaram. ci lu gën a gàtt nag. juróom-ñaari fan lay diire. juróom-ñaari fan daal. moo ci gën a gudd mu kattan. ba tey jug ci beneen bi nit dana am kattan. waaye ñaare doom dina ko jafe. mooy comme ku góor ki la moo xam ku jigéen ki la waaye la plupart da ngay gis ne koo xamante ne daal dana taxawaay bi day yàgg. ba mu mujj fajoo ji fu ne. taxawaay am doom. waaw loolu wàllu faru rab la rek. dana dal góor kooku rab lay doon ci moom waaye dana dal jigéen kooku faru rab lay doon. jigéen la plupart su ko dalee
àndandooram maanaam wàllu rabam mooy daf koy fiiree toujours lépp lu mu dugg sax dafa yàqu moom jigéen boobu loolu mooy tax toujours maanaam pour mu am doom wala ay kii réglam di taxaw normal surtout jigéen ñi nga xam ne ni seen règle normalu loolu lu ci ëpp rek wàllu rab rek moo leen koy def loo waaw wàllu rab rek mooy tax waaye nag ku ma ci bëgg daal maanaam daal ki ci wërsëgam nekk na fexe jël numéro bi rek na fexe jël numéro bi xam naa numéro boobu sax ci laay taxawandi doo ko continuer mooy képp koo xamante ne bëgg na jokkoo ak moom Serigne Gueye alxuraan mile nekk fële ca Diamniadio mën ngaa jokkoo ak moom ci numéro bii di 78 358 40 35 wala nga woo ko ci 76 632 93 51 léegi ñu dugg ci beneen boo xamante ne dana soxal askan wi lool ndax léeg-léeg nga gis ku yor am njaay di ko jaay yombule lool waaye kenn du jënd ci moom day mel ne bayre ba day des digg naa am nga jaaro yooyu joxe yoo xamante ne jaaro yi bayre la macha allah maanaam jaaro bi toujours nag li ma koy waxee dinaa koy wax nag nit ñi di commentaire ci wax jooju noonu waaye nag dawuma ci de jaaro bi toog muy dox laa ko tuddee toog muy dox toog muy dox ay waaw toog muy dox de kii man la toog muy dox laa ko tuddee xam naa ko bu baax xam naa maanaam njëriñ yi ñu ko liggéeyee wala xeetu secret yi ñu ko liggéeyee maanaam moo tax ma tuddee ko toog muy dox da nga koy takk rek moom da nga koy takk rek macha allah maanaam taw féex la ci nit ki ci lépp looy dugg rek fexeel ba am jaaro bi xam naa waxtu yi sax mu ñu tënk waaye géej nga goo xamante ne mën nañ ci gën a xuus waaye dañuy njëkkante waxtu wi rek di jëm ci wàllum li nga xamante ne moom mooy leen nga gis tamit nit koo xamante ne day feebar mais feebar bi daal du xam fu mu ne ci yaram bi feebar bu nëbbu waaw feebar xam nga laata ñu koy comprendre sax feebar ñetti maanaam ñetti bërëb ci lu koy doomu aadama yi jëlee feebar bi nga xam ne day néewi sa jëmm wala sa biir wala jàpp say tànk wala sax bopp bu lay métti boo xamut fan la ak nan la ak noo koy fajee ñetti barab rek ci lañ koy jëlee ñun bi ci njëkk mooy ndoxu mbedd yi ñuy tuur ci mbedd mi ñaareel ba mooy mbalit nit kuy dox ci kaw mbalit kaw sën ni ma ko mën a waxee ñetteel ba nag mooy toog ba asamaan si sedd lépp di wàcc nga duy sa ndox di sangu comme par exemple nga sangu maanaam sangu guddi nii rek tàmmul di sangu guddi am na ñoo xam ne nii seeni rab bëggul loolu bu ñu ko defee rek bis bu leen ci feebar fekkee faj leen du jafe du yomb ñetti barab yooyu rek moo koy waral waaye nag alhamdulilah gannaaw bañ ko turfee sax mën naa wax yàggut waaye ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax képp ku ñu ci jëflante bi xam nga lii ma lay wax ba tey ñu dugg ci ñaanu place léeg-léeg nga gis koo xam ne dina am place waaye place bi daal day mel ne xorom wala bayre dafa nekkul wala bokk muy ku bëgg am place am bëgg nga ñaanal ko ci ngir mu gën a yokku ñaan ci place tamit nga tax di nga ko def macha allah ñaan ci place xam nga nit arab dafa wax ne al insaanu xadduwun ma jahiloo lépp lu mu xamul rek loolu noonu lay ci moom noonu lay doon ci moom moo tax damay soo gisee ma bëgg di feeñ média di ma wane bëgg nit ñi jëriñu la xam nga tey yor sa mbir ñu mel ni bayra ba dafa des wala nga dëkk ak nit ki nga dendal di jaay normal te mënoo jaay dara dafa xaw a métti ci benn côté waaye nag loolu wàllu bayra boo xam ne mu ngi fi maa ngi ñaan daal képp ku seetaan nga jël numéro bi bu soobee yàlla daal am naa yaakaar ne sa aajo dina faju incha allah bayra bu saf sàppam fi daal bayra bu saf sàpp waaw boo xam ne ni secret yu bare bare lañ ko liggéey ba tey xam naa gàllaaj ci sàcc waaw ndax xëy na léeg gis ko yor ak juróom ba pare daal moom bu tëddee xelam di dal ndax di nga def ay gàllaaj gi sàcc yooyu bu wér boobu ci kaña lañ koy defee rek kaña yi di taxawaal est-ce que xam-xam soriwul daal làqu soriwul dafa jege lool kañ yi rek lañ koy defaree bu soobee yàlla sàcc dootu teg sa maanaam sa alal ci loxoom wala bis bu ko fa tegee da nga téye ci loxoom ak ku mënti doon tul wala doo ko laal moom itam tul garab tul waaw danañ koy yëngu waaye nag bëriwuñ ñu koy siwal moo tax bëgg leen di ko siwal ba tey loolu nekk na ci ma fàttali leen rek ne leen moom lañ dalal tey yi de moom mii de Serigne Gueye alxuraan dëkk fële ca Touba fële ca Diamniadio ñu dalal ko tey ngir fas yéene waxtaane lenn ci li nga xamante ne yàlla may na ko lii nag lenn la rek ci li ko yàlla may waaye képp koo xamante ne bëgg na jëflante ak moom na ko woo ci numéro bi di 78 358 40 35 wala mu woo ko ci 76 632 93 51 bu ko ci woowee incha allah rabi dina ko jot xanaa ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak bépp loo boo xam bëggoon a leeral te sama xel àggul ci ba tey waaye bala maa tàggatoo damay dugg ci li nga xamante ne moom mooy xëccoo place
ndax gis naa ne actuellement nit ñi ngi bëgg ay léeg-léeg nga gis ko bëgg a falu bëgg a nekk président fenn wala nga bëgg a nekk mbërum làmb bëgg a nekk roi des arènes wala nga nekk footballeur bëgg ñu fal la fal nit ba nga xamante ne daal ñëpp di ko séen sa kaw loolu tamit ba da nga ci yëngu waaw dañ ciy yëngu bu baax a baax kooku dama ko salaatul xaaja lañ koy tuddee salaatul xaaja moo ci jiitu ci niñ koy liggéeyee su fekkoon teggin mayee na ko sax dinaa la ci limal ay nit yoo xam ne nii jëflante nañ mais yàlla suturaal nañu ci bu baax a baax a baax alhamdulilah d'accord su fekkee ne bëgg nga maanaam barab ba nga nekk bëgg nga fa nekk cadre bu mag a mag nañ jokkoo rek bu soobee yàlla yàlla dina fa ci soxla waxtu wi moo ñu xoj waaye doyaluñ waaye dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk yi nag ma daal di yëkkati jataay bi waaw li may tàggatoo mooy sant ak ngërëm ci tànn bi ngeen tànn dalal ma di ñaan Sénégal jàmm sax fi dàkk amiin yaa rabbal aalamiin di ñaan it feebar bi lëmbee àddina yàlla yëkkati ko fi amiin yàlla nag moo noon suñu jalgatee mu jalgati suñu kaw waaye ñu ngi koy wax na ko ñun jàmm lañ ñoo tooñ waaye ñu ngi jégalu ci lu wér di nuyu képp koo xam ne nii yaa ngi ñuy seetaan di suivre scène bi di Rafah TV di ñaan yàlla mu nekk maanaam scène bi gën a riche ci àddina yàlla mën na ko yàlla amul dara lu ko të di ñaanal sëñ Muntaxa ak mboolem xalifa yi nekk fii ci réew mi yàlla guddal seeni fan te taxawu leen di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daxwaana an alhamdulilahi rabbil alamina wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah jërë ngeen jëf ñoo ko déggandoo muy Serigne Gaye alxuraan moom lañ dalal tey mu nekk fële ca Touba fële ca Diamniadio fa la dëkk ngeen mën ko woo ci numéro bii di 78 358 40 35 wala ngeen woo ko ci 76 632 93 51 bu ngeen xoolee sax ci écran bi yéen a ngi gis li nga xamante ne moom mooy numéro am kon mbokk yi sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di leen xamal rek ne ki nga xamante ne moo nekkoon ci wàllum caméra bi moom mooy Serigne Aline Badara waaye ci réalisation beeg coordonné bi Serigne Mourtada Fall sant ñëpp gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer